auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne dañ fiy séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dund doomu aadama yëpp ci zaahir ak ci baatin tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret bu am solo la muy secret ngir taaj nit ci place wala taaj sa bopp ci place ndax léegoo léeg doomu aadama mën ngaa nekk ci bërëb te doo neex ñëpp moo xam ci sa bërëbu liggéeyukaay moo xam ci sa bërëbu jàngeekaay moo xam fi ngay sëy moo xam fa nga jëlee soxna léegoo léeg dana ci am ñoo xam ne teew ba nga fa teew neexu leen te buñ sañoon nga jugee fa maanaam nga dem ndax léegoo léeg dana bëri ñoo xam ne dañuy oo sëriñ naan kan sama mbiri liggéey fu ma dem du ma fa yàgg fekk luñ def ci ñoom la ba fépp fuñ dem mënuñ faa yàgg léegoo te nga gis jigéen goo xam ne tamit fu mu sëyi rek dafay ñëwaat fu mu sëyi rek ñëwaat wala nga gis koo xam ne dafay am ay njaboot waaye dañuy jékki-jékki ñoom ñëpp ñi sëyoon woon ñëpp dikkaat ñi sëyi woon ñëpp dañuy daal di dikkaat ci kër gi wala nga gis koo xam ne dafay am ay doom yu góor ñu am ay soxna macha allah waaye dañuy jékki-jékki mel ne dañ leen a xartal ñoom ñoom ñu bàyyi seen soxna yi ñu dem yàlla nañ ci yàlla musal yow mi nga xam ne nag bëgg ngaa nekk ci place maxe fa sax fa dàkk moo xam ci sa bërëbu liggéeyee kaay boo defee secret bi incha allahu rabbi képp ku la bëgg jëlee foofu lu dul yàlla du ko fekkee incha allahu képp ku la bëgg a jëlee foofu moo xam ngay sëy sa wujju bëgg la faa jëlee moo xam ngay liggéey ci bërëb nit bëgg la faa jëlee képp koo xam ne bëgg na la faa jëlee lu dul yàlla du ko fekkee moom du ko nettali mukk waaw secret bi nag yomb na da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim comme ni nga ko gisee noonu nga bind baat bi mudda amma taani ni mu mel ni noonu nga koy bindee ni mel ni noonu nga koy bindee comme ni ñu leen ko waxee nga bind ko lu toll ci 1111 fois waaye nag boo ñëwee ba ci ñaari miim yi da ngay ubbi ñaari miim yi ci nekk da nga koy ubbi nga def fa sa turu borom kër bu nekkee ne jigéen nga buy sëy bu nekkee ne bërëbu liggéeyukaay la sa tur nga fay def fa turu kala jël sa njaatige bi soo noppee da ngay ut suuf ca barab ba nga nekk barab ba nga bëgg a sax da ngay ut suuf bu nekkee ne mën ngaa am ci biir barab bi suuf nga am ko boo ko amul nga am ci bunt bi tibb ci bunt bi soo noppee nga ut suufu xorondom nga ut ko soo noppee nga ut suufu max nag danañ ñiy jaay garab yi danañ ko am ñiy jaay xaseeg yooyu boo leen ko laajee danañ ko am incha allahu boo ko boolantee da nga koy sangoo lu toll ci 21 jours incha allahu am na itam nombre boo xam ne moom lay àndal waaye képp ku ci bëgg ay leeral rek mën ngaa jokkoo ak ñun incha allahu dana la ci leeralal ci numéro bi nga xam ne mooy 77 286 38 79 ñi ngi leen di ñaanal jàmm yal na yàlla def jàmm defal leen ko ci barke alxuraan ñu leen di wax ne képp koo xam ne mën ngaa def secret yi sa bopp mën nga koo defal sa bopp bu ñu oo ndax jubluwuñ ci kenn duñu oo ñu liggéey ak yow luñ jublu rek mooy dimbalante ak jaam ñi moo tax dañ leen di ñaan ngir yàlla ak alquran képp ku ci mën mbir yi mën koo defal sa bopp defal ko sa bopp jarul sax nga ñuy oo ndax liñ ci jublu rek mooy ngërëmal jaam ñi ngërëm nag du nga jëflanteeg nit ki kese si nga koy amee nga wax ko mu def gis njëriñ tamit am nga ngërëmam kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne képp ku mënal sa bopp rek nga defal ko ñi ngi sant ñi ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu